roy si am Moussa Moussa ñu leen laaj seen gàmmu ren 2015 ñu ngi seen gàmmu Moussa. waaw alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibn Abdullah wa ba'd asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi ñu sante yàlla bi ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo waral bés bi mooy bés bi nga xam ne tey mooy laylatul mawlid bi nga xam ne moom la ñu sang suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim bëggoon lool bu weer bi teroo rek moom danaan sama weer teru na di wax ne mu ngi ndokkeel Ibrahima ci weeram ci weer boo xam ne ku nekk gis na ni ko Mawlana Cheikh Ibrahim doon màggalee xam ne moom moo wax ne bëgg yonentam képp koo xam ne yaa ngi jëndale bëgg yonentam ak bëggam defe naa ne mën na la jural lu araam nga xam ne moom wax ne isa saara xay na naas surtout wala fal masiru bayidan kiiraay yi nga xam ne moo nekkoon ci ñun vraiment nga xam ne tey lépp luy kiiraay rek moom moo ñu ko dund dañuy wax ne képp koo xam ne dem nga bokk sa xel nekk ci xam yàlla amul benn bunt boo mën a jaar ci xam yàlla bi da nga ñëw ci buntu Maolana Cheikh Ibrahima ñu koy ñaan yal na ko yàlla yokk leeral vraiment ñuy xool ne gàmmu 2015 gàmmu la boo xam ne tey at mu jot dañ naan gàmmu dafay gën a doy waar ndax at mu jot rek afwaajan mbooloo mi da ngay gis ni ñuy bëri ni ñuy duggee ci diine ci ni ñuy duggee ci faydu bi te loolu Maolana Cheikh Ibrahima waxoon na ko kon dañuy sant yàlla bu baax a baax ci gàmmu bi dañoo jar dañoo teggin vraiment li nga xam ne moom la bàyyi santaane ci pays bi yëpp vraiment ñu ñëwee ba léegi ñu ngi ciy kon loolu vraiment ñu ngi ciy sant di sant nag ki nga xam ne vraiment tey manqué nañu marqué nañu ñu wasila ci Maolana Cheikh Ibrahima suñu bunt ci Maolana Cheikh Ibrahima muy Ibrahima Sow ñu gën ko xam ci Baye Toog vraiment tey ñu ngi koy ñaanal yàlla sant ko dëgëral ko ñu koy ndokkeel ci weer bi gërëm di ko sant vraiment gis nañ ne taxawaayam bu ma tëkk nii lépp loo xam ne Maolana Cheikh Ibrahima santaane woon na ko rek Baye Toog ñu la teg